aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu jërëjëf Sadex yaa ngi laaj ñaari bay lii di labbayka ya rabbi huna fi baladi xasa ulabbika bi daakal baladi ak bay du jox ajib wa ajjil lii ijabatan bi kun lii bi riayatin fi kulli zaman noonu la diggante labbayka ya rabbi huna fi baladi daf may sim bi day wax ak yonent bi suñu borom subhanahu wa taala naa ko labbayka ya rabbi huna fi baladi maanaam wuyu naa sama réew waaye xasa ulabbika bi daakal baladi ak na bayit mi ci mat la foo sëy ni ne maa ngi ñaan xëy na maanaam nangul naa la wuyu la fii ci sam réew maa ngi yaakaar ne danaa la wuyu fële ci réew moomee te mooy màkkatal mukarrama xasa ulabbika bi daakal baladi loolu nag waxaat na feneen ne defu ko ci zahir si xëy na waaye ca ik fi ni bu ma jum wax na fa ardaytu yaa xaadiru maxdiru mundafian ila siwaana laka tahmidu ya allah waaw rasaqtani l xajja tayyan anta muqtadirun mahal jiwaari wa zawrin fii ka ya allah mi ko rasaqtani l xajja tayyan ne yàlla wërsëgal nga ma xaj ci tayyu mooy taxañal ma distance bi taxañal ma temps bi ba ma mën a xaj teg ca nag baat bu am solo mooy anta muqtadir mooy yàlla ku tëliwul dara la kon man na ko wërsëgal xaj goo xam ne ci zahir si nii demul noonu waaye xaj na rasaqtani l xajja tayyan anta muqtadirun mahal jiwaari wa zawrin fii ka ya allah kon labbayka ya rabbi huna fii baladi mooy yàlla maa ngi lay wuyu ci sama réew mi waaye xasa ulabbika bi daakal baladi xëy na it ma maslaa waxal labbayka ca sa réew ca réewum màkkatal mukarrama li mu wax ne ne ajib wa ajjil li ijabatan bi kun mooy yàlla nag ma wuyul ñaan gi lii bi rihayatika fi kulli zaman mooy ajib yàlla na nga nangu ñaan gi wa ajjil li ijabatan bi kun mooy tayit nga jëfandikoo sa lafzu kun bi ngay jëfandikoo ci lépp loo bëgg a dogal gaaweel ma nangu ñaan gi waaye wa kun lii bi rihayatika fi kulli zaman boobu ajib waxdi li ijabatan bi kun lii bi rihayatika fi kulli zaman bi rihayatika mooy ànd ak sax sàmm li ñuy wax alxinaayatu ilaahiya ñi dund soofu xam nañ ko mooy ku yàlla teg loxo daal nga daf koy téyel léppam rek loolu lay ñaan ci bayit yooyu yaakaar bayit mi ngi ci badloo ko sëy ni loolu taala ahlam bis